li ci yéenekaay yi ñu xëyandool tey ji ci àjjuma ji ñu àndi ceek Alaaji Asan Gay. ak coppite régime politique gi nu jëm ci réew mi guerre ba tàmbali na xaat ci gis-gisu observateur ci yéenekaay bi Serigne Abdou Bara Dolly Mbacké nante gis nay député ci ñi fare nguur gi ñu àndul ci bi projet de loi ci it bu bisa wot ga dinañu wane seen ñàkk ànd googee Abdou Mbow moom it ba tey ak yéenekaay bu groupe Futurs Médias gis ne ñi nga xamante ni seen gis-gis soriwul ñu sew ñi rek ñooy xalaat ne boobee projet de loi jéego politique ko tax a jóg constitutionnaliste bi di Abdoulaye Dièye ba tey moom ak Obs ne li coow li bari yépp projet de loi bi jëm ci dindi fi premier ministre ak yeneen yeesal yi nga xamante ni ci wàllum cartam réew mi moom lay àndal du fi def lu may jur kàttan gu yokk ci président maanaam mu doon l'homme fort du régime opposition bi nag ci assemblée observateur ne ña ngay gis benn waa majorité gi ngir ñu contre boobee projet de loi waaye yéeni kaay bi nee na ñi ëpp ci ñoom majorité gi ànd nañu ca it ña ngay tàccu président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ay miru ñi ngi ci Sud Quotidien di ci yëglu ak a joxe xalaatam ci tolluwaay réew mi rawatina dindim poste premier ministre mu ne du am benn njeexite bu bon ci liggéey bi te nag fii ci réew mi yàlla dëgg la bëgg xeetu régime bi nu fi am ba fii mooy bu kàttan nga fa rek président régime présidentiel dara nag mu ne du soppeeku ci liggéey bi ci assemblée nationale question d'actualité yi du dandu la mu gis rek mooy bu fekkee ni indiwu ni coppite ci article 87 bu constitution bu Sénégal foofee dina yokk doole ci lu jégg dayo président article 87 bi naan président ci boppam am na sañ-sañu tas assemblée nationale ginnaaw su jiitee ñaari at seen mbootaayu politique gi nag muy mouvance présidentielle gi ay miru ñi nga ba tey ak Sud Quotidien ne faaw ñu yegg ci léegi direction politique unifiée maanaam ak bennoo ca bopp ba lu ci mel ni la am ak UMP ca France Le Soleil xëy ci xëtam bu njëkk moom nataalu premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne yéene kaay bu ànd ne ndindim poste premier ministre la muy jur ci wàllu coppite mooy ñaar fukk ak ñaari article yu téeméer ak juróom-ñett yu constitution bu Sénégal dinañ ko laalaat ñu waxaat ci nomination yi ak président Sall La Tribune gis ne ñaareelu gouvernement moom président la taxawal ca palais ba ak paluk Augustin Tine Ismaïla Madior Fall ak Mame Mbaye Niang Cheikh Kanté observateur xëy moom di leeral ni ba tey ministre la te la mu yoroon nit la yor ba tey maanaam may gët gi topp gi ñeel plan Sénégal émergent PSE moom day mbili gi Soñ Kanté ba tey L'Obs ne tey la gën a am kóolute président Macky Sall beneen ministre Mansour Faye source a moom la xëyee di laaj man ndox moo ko war a setal war a sang li waral laaj bi mooy dañu ne dañu ko tudd ci wàllu mbuxum Les Échos lam ko gisal moom Mansour Faye mooy doole ji yokku ci nguur gi soog a taxaw yéene kaay bi ne PUDC Puma Promoville CMU bourse familiale lépp ëmbi milliard ci loxoom la nekk Amadou Ba moom ñu jàpp ne dañu ko wàññil doole ndax DAGE di ministère affaires étrangères foqate nañu ko ci yoxoom Descos yéene kaay bi di Les Échos ne bawoo na léegi primature jëm ca ministère forces armées ga Sidiki Kaba jiite léegi enquête xëye ministère économique finance gi nu xar léegi ñaar ne nga duguro nataal di ñaar ñu nu ko séddale ci xët bu njëkk bu yéene kaay bi Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Hott liggéeykat yi ñoom mbiri fonds commun yi waral jamono yi seen jiixi jaaxagunu nekkee xamunu fu nuy taxawee leneen ci yéene kaay di fitna gawoon te université Gaston Berger bu Ndar Les Échos ne assemblée générale université ga ginnaawam ndaje sàkku nanu ci recteur bi mu yóbbu mbiri ci yoon maanaam ñu kalaame ñu nu ci ràññee yépp ci yàq ak toj gi ñaan nanu it ñu ne su fitna yeewootee foofee recteur dal di woote wàllu jëmee ci takk der yi assemblée université gi sàkku it ci kilifa yi ñu tas ba ñu reconnaître di coordination des étudiants bu Saint-Louis waaye yooyu étudiants nag di tontu seen sëriñ soosé ci Le Quotidien ñu ne su dee am na kuréel gu ñu war a tas SAES la syndicat autonome enseignant du supérieur Le Quotidien ne UGB daara ji du saf léegi ku gëlëm jamono yi xamatul fu muy teg tànk waa SAES dakkal nañu fa njàngale mi personnel ba ñoom ca daara ja ne dootuñu nangu étudiants yi di leen saax-saaxee li ñu war a waxtaane ci réew mi mu ngi ci yéenekaay bi di réew mooy longue détention préventive yi maanaam ñi nga xamante ni ab diir ci kaso bi kenn du leen atte boobaak léegi lim bi yéeme lool ci Sénégal wàllu football ngoon Sénégal war a xam nu muy doxee ci CAN bi ñëw ci Égypte ngoon la tirage au sort bi ngir poule yi 18h ca Caire stade yéenekaay xëy dafa laaj ne Sénégal ndax dina mën a moytu poule bu saf ba di la groupe de la mort sunu lamb moom new turam lamb ji ak combat yu neex yu xaar amateur yi ñu ne rawatina weeru sulet gi régal dëgg lañu ko tuddee Modou Lo Eumeu Boy Niang 2 Lac 2 Reug-Reug Gris Bordeaux ak Diène Kaïré Quench ñu ne mu ngi xeeñ naka noonu Ama Tapha Tine ak it Gris Bordeaux Bombardier observateur moom xëy ci li waral blocage yi ñeel Ama Tapha Tine Bombardier Gris ak Papa Sow Siteu ca moo ne ñu ne ci ndorteelu saison bi Leewtoo production ci njiital Pape Thialis Faye defoon nañ fi bërit gu rëy yëgle combat yu rëy waaye ba sànq gala sax mun ko organiser coordonnateur bu Leewtoo production Mars Mbargane di indi leeral ci li waral blocage yooyu ci observateur jëndeeti leen wala jënd leen observateur amateur yi ngir xam lu waral yooyu blocage ba waral Leewtoo amul kurpañ jógul